seddoo te am na lu tax alhamdulillah am nan sant war na ma ndax man Xadi Njaay di way Sëñ Fallu laa seddoo te am na lu tax alhamdulillah am nan sant war na ma ndax man Xadi Njaay di way Sëñ Fallu laa seddoo te am na lu tax ku yegg saxaar teggi nab rang-rang du sonn du tooy yéeg rappalaan gën a gaaw gaal jeeri moo gën a nooy ku yegg saxaar teggi nab rang-rang du sonn du tooy yéeg rappalaan gën a gaaw gaal jeeri moo gën a nooy Seex Fallu doy nga ma doyloo naa la yaa ma jaral Alaaji Fallu baayu mbeen maami Seex ji Musaa kooku bu dul woon ak moom sama nooni reema Seex Fallu doy nga ma doyloo naa la yaa ma jaral baayu mbeen yaa ma jaral baayu mbeen Seex Fallu yaa ma jaral baayu mbeen yaa ma jaral Seex Fallu yaa ma jaral baayu mbeen yaa ma jaral baay Alaaji Baara maami Seex Jiili Musaa baay Alaaji Takko baay Sëriñ Seexu mi Mbàkke baay Maam Faati Jumaanu memel yow la neex Alaaji Fallu baayu mbeen Seex Fallu doy nga ma doyloo naa la yaa ma jaral te tekki naa dara ndax yow Mbàkke yaa ma teral Sëñ Fallu maa ngi ci yow ana ñi ma bokkal Sëriñ Fallu baayu mbeen Seex Fallu maa ngi ci yow talama gar baayu mbeen talama gar baayu mbeen tafu ma tollu di laax yaa di ci faay li ko jar Seex Fallu maa ngi ci yow te duma gar baayu mbeen Alaaji Fallu baayu mbeen nooy maami Seex Jiili Musaa baay Seex Abdurahmaan Mbàkke baax Seex Fallu maa ngi ci yow te duma gar baayu mbeen te duma gar baayu mbeen te fu ma tollu di laaxu baayu mbeen yaa di ci faay li ko jar hajjatan li ma def nii li tax ma koy def saa mbokk yi laa bëgg a teral ci sama dund saa mbokk yi laa bëgg a teral laa bëgg a sagal defal maa ngi dama ni saa mbokk yi ñoo bokkal fan ak saa mbokk taalibe yi saa mbokk jullit yi laa bëgg a teral ci saa mbokk ndax bis bi ñu ko jàppee ba léegi ñoom ndoxat te dëkk ñu ne la watu ñu amatuñu jàmm lu tax ñun bis bi daañu rek